asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Oustaz Mor Kébé as ndongaa ngi lay nuyu di la ziare tey teel a wax ni xëy na nag mën na maa juum man mii sama jëmee bopp waaye gis naa ay njuumte yu rëy ci wax ji nga doon wax ci diggante Iran ak Israël ci guerre bi. man géopolitique nationale internationale ak guerre yi ak jëflante yi ak xibaar yi man sama jëmmi bopp laa wax man doonuma koo xam si dama ciy xuus lool ndax li tax mooy juboo amu ci kenn ku nekk la muy wax te mboolem ku ciy wax itam document ngay documenté wu moo xam foo ko jëlee waaye day wuuteeg yeneen document yi néew na lool analyse yëpp juboo ci waaye lu ci laal mbirum diine moom day mat a taxaw leeral ko ndax diine moom du doon ñaar wala ñett wala juróom wala yooyu julli ñi itam mënee suñ leen a séparé ci biir seeni wuute seeni biir ixtilaaf déedéet ngir nit ñi di wuutee tax yàlla bindi leen wala zalika xalaqahum nga wax nag ni donte Israël ay yahud lan teewul ñee suñuy noon lañ Iran suñuy noon lañ Iran nan nga leen bëgg a defee noon yi ak noonu ñan nga leen def ndax noonu salafiya yi la wala noonu wahabi lañ wala noonu jullit lañ bi sifa ama loola moom gëm naa ne ak jeng dëgg la sax ak njuumte lu rëy sax. Israël lim def ci ay tefaange ni ma ko waxee rek ñëwuma ngir di jéem a dugg ci biir am jàngat ndax su boobaa li muy indi werante rek lay indi daanaka boo dégloo ci groupe WhatsApp yeeg kii yëpp daanaka werante rek kay am ñiy wax lii ñiy wax lii waaye yow sa biir wax ji moom ku faral Israël nga boo sañoon moo raafal Iran boo sañoon ni ngay waxee nii lu fay jàkka ñu daaneel ko rey borom xam-xam ya fa nekk xale yay jàng alquran far ko daal yow fi mu toll bu doon kuy solo soldaar nga da ngay dem fari ji ci yahudi ku déglu ni nga analyser ay Israël mu ngi waajal bu jugaatee incha allah dina metti lool. wax ji daal man juunu na lool ci man ci koo xam si day tuddoo l'islam ndax lan Orient wuute gi nu wuute lu mel ne Arabie Saoudi ak état yi fa nekk nga xam ne su leen nit ñi dee taxé yéen ñii ngeen taxaw bañ ni bu nu kenn tudde ay wahabiya nangam waaye mboolem luy intérêt état wahabiya yi bu dee football bi coupe du monde bi jàllee Arabie Saoudi def ci alal loo xam ne def ko sax ci aj gi ñëw nga fii wax propagande yi ni propagande yi rafet na li ñu wane islam rafet na yéen ñëpp ngeen gën def ci fatwa loolu nag ñun nekkuñu fi ay jaahil yoo xam ne dañuy toog rek jeu yi ngeen di def duñ ko xam delluwaat leen ginnaaw bu baax ci topp gi ngeen topp yéen yaakaar ne ku wuuteeg Arabie Saoudite te Arabie Saoudite ñi ko jiite dara laalewu leen ak l'islam duñu ay sëti yonent bi duñu ay faqih duñu ay way maandu yu tax maanaam wane wuñ ci lu tax islam du war leen a jox bopp waaye Qatar boo demee ba Qatar ak ay Dubaay ak yooyu ñooñu la fa nekk ci bakkan nekk fa ci po nekk fa ci rendi gunu rendi diine nekk ci biir Arabie Saoudi gi loolu Iran du ko nangu te loolu ñoo mutasawifu ne dinaa del si balaa vidéo bi jeex ci ngeen bàyyi xel siid yi mooy chia yi ñuy tuddee ay mutasawifa nga xam ne tey ñoom saa bu leen arrangé rek lañ lay doog a wax ni mutasawifu ne yi ci ahlu sunna lañ bokk mooy saa bu leen arrangé suñ ca jógee ni ay mubtadi lañ mooy laalewun ak sunna ndax sa biir intervention bi sa biir interview bi wax nga ni ahlu sunna wal jamaa nga xam ne ci la mutasawifuna yi bokk loolu yow noo mën a taxawee di wax loolu ni mutasawifuna yi ci ahlu sunna wal jamaa lañ bokk te toujours ngeen ni ñoom taxe ngeen leen ay mushrik ay mubtadia ay ahlu bidaa den woowe ahlu bidaa waaye saa bu siid yi jugee def di doxal mbokkum islam gi leen yàlla digal innamal mu'minuuna ixwatun bu nu ñëwee seet si benn province boo xam ni ay mutasawifa ñoo fa nekk ngeen jug leen wax ni maytu leen siid yi duñu ay nit ñu baax maytu leen siyaa yi ndax ñun ngeen gën a jege ndax ñun ak yéen ñoo bokk ahlu sunna sunu wuuteeg yéen bariwul su dee yéen ak ñoom rek la nag ngeen di leen ay seytaane ngeen ay mubtadi ngeen seen wax ji moo c'est dafa incohérent
jeu bi nag mu ngi bëgg a bari te réeral ngeen bopp xale yu bari moo tax may rafetlu intervention Sëñ Xaadim Mbàkke Ifan ma ngi ñaan sunu borom yàlla na ko fay ci loolu mu def mooy taxaw wax ni déedéet yahudi ñooy noonu jullit ñi waaye du caagi ne jullit ñi seen biir ñooy noonu ndax di Sëñ Xaadim wax na lu am solo ne képp koo xam si da ngaa jàpp ne da ngaa war a jàppale Israël ndax ñee ay noonu la ñu ngir wuute gi nu wuutee ci yenn principe yi ba dañoo war a far dëkk ba nee na demoo kanam ginnaaw ngay jëm lii nag di ko jéem a layal nii kenn ci yéen génn di jéem a layal naan li Mor Kébé wax mooy Iran dañ ko war a noonu wala dañ ko war a seetaan loolu moom dellu ginnaaw gu rëy la islam du ko nangu ñee di wax laa ilaha illallah muhammad rasulullah donte am na ci bii seen biir ñoo xam ne dañ naan ali rasulullah wa asadu ana ali rasulullah nga xam dañuy jàpp ne ñooñu dañoo ëppal ca la ñuy wax waaye yonent bi lañ yónni loolu moom mutasawifu nay ñoom loolu la ñu gëm ñooy ahlu sunna wal jamaa ñoom waaye yéen ñi nag la kenn xamagul fu ngeen ne su dee yow xalaat bii ngay xalaat ci say mbokki jullit wuute gi nu wuuteeg Arabie Saoudite wuute koog Qatar wuute koog Dubaï ngay wax ne ñoom ñu am nucléaire menace la ci ñoom te nucléaire mooy tax ñu respecté la réew mu toll ak Iran nga xam ne moo fi xaw a des ci benn état islamique boo xam ni da lay wóor ni moom ñooñ islam lañu lu àddina bi jox wegeel ak lii ñuy xalaat ci Turquie donte ay seen jeu yooyu ak utkati àddina yi dara mënta leer fi mu toll guerre bi wàllu intelligence artificielle ak guerre bataille médiatique ak xeetu fake news kenn mënta xam luy dëgg lu dëgg daanaka moo tax analyse yëpp yii day jaay ndijoor yi jaar càmmoñ waaye jullit ñi ñoom dañoo war a des ci xool intérêt islam fi mu ne waaye Iran di leen tëkkaleeg Israël ak Israël li mu def ci ay tooñaange ci jullit ñi nga yéene mu duma Iran loolu jullit bu am cër du ko wax maa ngi jàpp ni da ngaa juum te bu dee réyoo te lii kii wax rek seen fatawa yooyu nga xam ne Ibnu Usaymin Ibnu Taymiya defoon nañ ko ci képp ku wuuteeg lii fi Arabie Saoudite war nañ laa songu ci rawaafid yi nga bokk nangam yooyu jamono weesu na ko loolu propagande yooyu gis nga fatawa yi ngeen gis ak volume yi li muy bari du caagi ne yonent bee ko doon wax ay analyse dong la comme ça analyse bii rek ku ci topp di nga réer am na lu bari ci téere yi dañ ko waroon lakk nekkul ni téere yi pay wax dëgg de yàgg naa koo wax samay vidéo téere yi ay xalaat ke fa nekk ay pensée ay afkaar àddina nag mu ngi dox waaye néew doole gii julli ñi néew doole li leen ko dafa am ñu ne ci biir l'islam bi di affaiblir islam lu tax ngeen bëgg a nekk ci biir teqale julli ñi naan ñii fii te sunu alxuraan moom bi mu ñëwee teqalewu leen wuute yi moom sunu borom xam na ne daañu wuute yonent bi yàgg naa xam ne ay firqa dina am waaye kenn ku nekk fexee la sax ci dëgg waaye nag bul noonoo say mbokki jullit moom ndax laa yuminu ahadukum xataa yuhibba li aqihi maa yuhibba li nafsihi ni ma ko waxee nag man am na ñoo xam si bu ay fetal tàmbulee tàkk bomb rek da ngay gis analyse yi ñu ci bari bàyyi nañ jàngale l'islam bàyyi masala yeeg yëpp dugg si ci biir guerre bi incha fee drone yi mu ngi naaw missile kii nangam nekk ci ba nga xam si day mel ne ku bëgg guerre am man yooyu dalu moom ay analyse ci ay politique yi ak ay football yi sport yi ak ay divertissement way ak yooyu làmb man yooyu du ma ko def moom waaye nag l'islam moom nangu naa koo xëyal nangu koo sonnal moom ci sama kemtalaay kattan di ko jaarale ci nii ko mag ñi jàngale maa ngi yaakaar ni itam sunu wuute ak yéen waru woon a àgg ci nga yéene ñuy raafal Iran ndax yahud yee nga xam ne tey ñun foo xam ne am nañ fa wàll muy Quds ñoo ko teg seen loxo di ko defee nii neexee te Quds di ñaareelu pàkk bi gën a ëpp doole ci jullit ñi ginnaaw Makka itam nekk ci loxo yi ñu doye di ñuy seetaan ñoo xam ni li tax nit ñi yëpp l'islam ñu ci bari ci ñoom la fi mu ne moom du puissance ndax dafa dénkaane boppam jublu nag di xeex ay Yémen nag di xeex ñi mu war a xeexu leen moo tax seen xeetu afkaar yi ak pensée yi di ngeen ci réeral xale yi leen topp indi fi noonoo goo xam ne si ci l'islam du neex a defaraat
Oustaz Mor Kébé juum nga lool ci sa analyse yi ngay def ak ni ngay jéem a jàppalee Israël fi mu toll ku wax fukki baat rek nit ñi xam fa nga jëm Israël nga faral gu tolloog su demoon ba jël ngànnaay rek des ci yow da ngay jël falag waa Israël loolu nag. waaw kon li ma ciy dolli mooy yéen kilifa yi daawa bi jéem leen a régler seen mbooloo régler seen i gone donte déggalatuñ leen moom ku ne xam na ni jëfewuñu ndigal bàyyi tere moom seen xelum bopp la ñuy demee waaye loolu nag yàq gaa ngi bëgg a yaatu de ndax suñ la waxee ni la ñoom mën nañoo considérer ab jullit ni ñu koy jàppee nii ñoom ba noppi nag ni jàmm leen tax a jóg du neex a gëm de moo tax nag suñ Xaadim moom ci biir wax ji assumé na ay responsabilité nee na bu ngeen bàyyiwul xeetu wax yii ngeen di wax sax ñi nu nekkal dañuy njëkk a jaaxal ngeen ñu lool kenn xamul fu leen di féetale ndax Mor Kébé da ngaa gën a jege yahud yi ci siyaa yi ak loolu su dee def nga ko noo ko mën a layele ana noo ko mën a layee ci alquran wala ci hadis ana maanaam nan nga mën a layele ba war a daganal seen deret ba ku leen rey baax na rey leen moo gën rey ab yahud loolu doy na war de bu yeboo ngeen génn wax te wax ji kat du doon jéem a layal lu dul dëgg waaye dellu ginnaaw ci seen afkaar yi ngeen amee al afkaaru radiya te nit ñi yàgg leen koo wax man daal maa ngi yaakaar ni balaa yàgg dara di nga jéem a jubbantiwaat lii nga wax nii moom guerre ba nag moom ma ngay dem te guerre bu dee ak dara lu yolam am na ci rek lu yomb rek mooy ki nga xam ne si moom day xëy télé yi di ko wan la fa dal waaye ku nekk ci ñaari réew yooya wala nga fa doon liggéey wala dara di nga xam ne yombul jàmm gën waaye ñàkk a yaru doomu aadama tax na dañ raafalante ba watul ba jeex tàkk buñ ay borom xel gaawul jug nañ rayante ba jeex ndax kenn ku ne am nga lu mën a détruire sa dëkku morom waaw waaye nag yàlla na jàmm delsi te yàlla na ci jullit ñi gën a seddu waaw